Strophe bi daa dugg ma jam la vert nga fàtte sa MC di Walkman us nee na dig sa benn flow bi rekk jëri na Pullman waxal ñi xaar pour ma daanu pare guma fas na peli kaa ci kaw wallahi baba léegi na fete li pampan kon xam nga ne deew ma tom bi comme cuuraay 100 ans seytaane nga daanu ma dinaa fi dund ba 100 ans waxal sa MC mooy tuuma wala mu ëpp bum 5-5 blind bi doo koy duuma bu ñëwee ci gàlle bi mel ni ku seetaan télé mais bu coobee rek day dem ñu Sénégal amuñu fula teranga bu ëpp rek mun nañu tere dem tubaab bi di ñëw mel ni ku ñu dimbali jël suñu alal dem boo gënte gis doof mooy di nga am alal heureusement sa papa la gënt dem yi TYKO BOSS maag drill bi c'est que ñu rëf c'est que ñu rëf maag drill bi c'est que ñu rëf non c'est que ñu rëf xaalis kenn du ko laaj fajar te salaire bu génne nga jiitu banque këriñ kenn du ko jaay guddi mais charbon chicha bi nag am na fi talent bi fay na ma kay te jànguma rap ma tey que saaga ba ndey du tee ma defe samay course Apple Pay te yaay sama cop intense nan yi di mer di danse mer bi di bég ay waay TYKO de Babel day ne la référence xel ma wër ni arobase manager bi doon avocat projet bi génn ñëpp reconnaisse tu MC no sierra la poka sangu ci géej mën a wàññi cat pepe su rappeur def ci laaj ba topp waa Fasna di apat chose ba gérer waa Petite Côte chose ba gérer waa Petite Côte gérer la Petite Côte chose ba gérer la Petite Côte boo gérer waa Petite Côte gëmal te xam li nga doon maa niga aatu réer na wala aatu feeñ na neel ñëpp ñi ko doon seet aatu dee na jox sa gel pare indi kata mbëj sa mër pare ñibbi Qatar troisième baram seen gat guddi lay job ma Hitler ana yow ci tuunu gaynde yaa ngi fas nag jëng jaru laaj te yéena ma dafa ko yi duñu def seet du ma gën njaay dëgg bu ma jaay fet ba paane si teg si ma àll cric TYKO BOSS géré ma Paris géré ma New York man dinaa géré Petite Côte DK tama ba Gaza Fasna Music ñun dañ leen foo rek ma nigga Fasna gang la bitch Fasna Music